الأولياء ورثة الكمل الأنبياء Cheikh Babou Sakho nee na summa salaatu ma salaami ala nabi sayyidil anami kon ubbi leen seen ndadinoo pour dégloo ma xel te bu mu doxal tey seetloo Cheikh Babou Sakho nee na bu bëgg a xam sëriñ bi nag mi digloo ma xel te bu mu doxal tey seetloo kon ubbi leen seen ndadinoo pour dégloo ndax ngeen jëlee fi ay njëriñ tey parloo caama jaasa sin di taw musul baa la joor ci ay mayam tane kusoo baa yaa rabbana nañ dellu démb yaay sayid yaa madam yaa rabbana bi jaay sayid Ahmad Tijaani yàlla fay ñu Alaaji Omar Dramé yàlla fay ñu sunu góor gi Mouhamed Lamine Sakho yaa rabbana bi jaay Seex Ahmad Tijaani kenn mag ñi Cheikh Babou Sakho nee na caama jës sindi taw suuba la jot ci ay mayam ta nekk suuba bur def ko muy xalifa xayral xalqi xenul borom aras ba am al xalqi te mu ne ndaw ku ndaa téewel na na lam yoroon bil kulliya te rafetal na ab liggéey mooy sunniya mu ne Seex Umar Ndaw moo fi jëlee réer ak bidaa te defi njub moo fi delloo si alquran ak fiqh yépp moo feesal sariyaatu ak tasawuf jëlee fi ay caaxaan te moo daari faan way di daari tijaani seyxi suyooxi aarifi rabbaani yaa rabbana waaw Cheikh Babou nee na yaa rabbana bi jaay Seyxi Ahmad Tijaani na ànd rek su àndee neex de sa tumbala bi doomi maam Sandene jox naa la sa bopp tàndgeene yaa rabbana amin yaa rabbi yaay Seex Ahmad Tijaani fop mata fomp ma defer maar ma fop mata fomp ma defer maar ma fop mata fomp ma defer maar ma fop mata fomp ma defer ma aca fop mata fomp ma defer ma Nakunda fop mata fomp ma defer ma ne leen fop mata fomp ma defer ma nee na fop mata fomp ma defer ma Nakunda Jallo nee na fop mata fomp ma defer ma ba ma baye ñeneen ñi bañ tardeel ma na maase Seexu Ndaw yow yaa gën fi man mboolem bi jaalu laaye ta xol bi yow la nga faxat bi laaye yaa rabbana amiin Seex Ahmad Tijaani
Seexu Ndaw yow yaa gën si man mboolem rijaalu laay yaa gën si man mboolem rijaalu laay yaa ma gënal Rasulullaay yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana ca loxoy ca Ramadan Tijaani déglul ma wax la nag melaw bindam ba fa def ko em teroy melaw yonen ba yaa rabbana yaa rabbana aca bàyyi Cheikh bokkal Tijaani Seydi Ramadan Tijaani nekkul du njool di su diit rabaatula sewul ni ruuj reyul itam ku bindu la Cheikh Babou nee na Alaaji Omar Ndaw ku jegoon sikkim tafaase jaat saqul ja ku yaatu ay jànqay roog yenen mbaa mu ma fi jëlee lëndëm ji koy si ndiix ya jëlee fi naa peqat yeneen yu soof ya mu ne man Babou moonu ubbil xol yi mag sama gaay yi ma ànd ak tey muqaddam moonu ubbil xol yi jubbanti jikko yi jox nu yeneen woloom yu dàq melo yi mu ne man saako iliman ndaamali ci caaku moo ma digal wirdu digal ma xisbu barkem ba maas ma yàlla far ma jas bu moo ma defal ijaasa waxu Mansoor doomam ju baax ja yàlla na nekk Mahfoor ñu ne ko Babou loo ñuy wax ci Mansour mu ne déglu aarif la woon waaju amoon karaam te war na waa jaaman bi la malaama lu tax mu ne fam toogoon fa daaru Ibra soxna la yàlla far def naanu doomi soxna rëbina bank lab daal la woon waaju amoon basaasa bur yàlla far ko jël caama fad zaza xellanti woon yàlla ba woon fi Mansoor ndax ku juddoot rek di keenu nday joor yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa Seydi Ahmad Tijaani yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana bijaayi Seydi Ahmad Tijaani yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana bu tolloo neex de Seex Babou nee na elanti woon yàlla ba woon fi Mansoor ndax ku juddu téere dikki mu ndey joor yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana bijaayi Seydi Ahmad Tijaani Faruq nee na ja'alallaahu min ahli janna wa kulla mu'minin wa kulla mu'minaat yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana waaw bijaayi Seydi Ahmad Tijaani loxo ci sa tumbalëg bi doomi Maam Sandeene sa tumbalëg bi doomi Maam Sandeene sa tumbalëg bi doomi Maam Sandeene sa ngab belal bi heesal naa saayeene yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana amiin bijaayi Seydi Ahmad Tijaani sa tumbala bi doomi Maam Sandeene sa ngab belal bi heesal naa saayeene takkaayu naa taxaw te bul ma fàtte maa ngi ci seen ginnaaw di fëtti fëtti man saaxo jox ma la Seex joxoon Muhammad Xaali mbaalu ko mel te yëg ne yow rek laa faale Seex Omar Ndaw Seex Babou nee na mu ma gënal ñi jiitu ak ñi teew si ak ñee di ñëw ko di nang ma seet si caaxo moo leen gënal gënit bu ngeen ko seetloo te rëyu leen añaanu leen ngeen teel yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana waaw waaw jaaye Seydi Ahmad Tijaani nee na yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana bijaayi Seydi Ahmad Tijaani yaa rabbana yaa rabbana aja rek ay waay bijaayi Seydi Ahmad Tijaani Seex Omar Ndaw jox ma la Seex joxoon Muhammad Xaali
mbaalu ko mel te yëg ne yow laa paale xam nga lu tax maa ngi ànd ak kuréel li wajillaahi bu des ci man yaakaar di jëf lillaahi li ma bëgg yow ndaw ko ndaw mooy ñaanal ma bur yàlla nu am xabula te barke am ajal nu xam wusula gaay xamu sëriñ ku dul yónneen yaay seen imam muajjaban li rabbi ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana bëri sama gaay yaay seen amadan tijaani gaay xamu sëriñ ku dul yónneen bi yaay seen imam muajjaban li rabbi xam lu tax demoo si bàyyi kenn naan aslamtu nabi la yarte yibul fellamtu Cheikh Babou nee na soo bëggee wi di li may wax Cheikh Oumar Ndaw moo ko bindal boppam demal nga yër ya waaqiitul faraidi ci burub raqibu di nga gis wara bi abdaka mina sawaidi mu ne ko yow ndaw ko ndaa yaa wutu bi Uwaysu ak Maaruufu tey fuur ak jiili yu nekk ma foofu yaay kuutalal xasaaliyub Abul Hasan yaa wutu tey Xaadim Ahmadu Bamba te yaada saamin koo mën a am jëlal ma ne koo mën a am jëlal fale uma leen koo mën a am jëlal seeni loxo yi ca kaw koo mën a am jëlal aca loxo yi ca kaw koo mën a am jëlal man Seexu Omar moo ma gënal koo faale ya rabbana ya